waaw GB WhatsApp moom man li ma ci xam mooy ku ko mën a bàyyi nga bàyyi ko waaw man mii di wax personnellement man bàyyi naa ko bu yàgg xam naa xaw na yàgg bu matul 6 mois tamit jigéen na ko parce que doon nañ dégg ñuy wax amul sécurité doon nañ dégg ñuy wax dañ ko fiy jëlee affaire yooyu noonu mais man personnellement li gën a tax ma bàyyi ko nag dama jékki-jékki gis ñuy bannir ay numéro yu ko doon utiliser ak di leen bloquer ci WhatsApp léegi man maa ngi doon sóoraale lii mbaa duma dal mais ma dem ba benn instant ma xëy benn suba ma xool GB WhatsApp bi nekkoon sama téléphone ak WhatsApp plus ñoom ñaar laa yoroon ma gis ñu désinstallé ko heureusement man sama numéro bloqué wuñu ko banniruñu ko mais dañoo désinstallé application yi rek ci laa téléchargé WhatsApp normal ak business voilà léegi nag man li conseil bi ma siy joxe mooy képp ku bëgg di continuer di utiliser WhatsApp te doo ci am benn jafe-jafe